aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaanirahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni seetaan te di nu déglu ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal Serigne Touba Serigne Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem liggéeyal Serigne Touba lépp matalee ko nam ko soobee. tey ji nag ñu dellu siwaat fii ci sunu site bi ñuy wax Daare Xasida ñu ànd ci ak sunu mbokk Serigne Bassirou Sylla ngir fas yéene waxtaane kenn ci nit yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te àndoon ak Serigne Touba ñu koy wax sëñ Aliou Ndiaye ñu gën koo xam ci sëñ Alsay Ndiaye ñuy waajal bisam bu tedd nag ak di ko fàttaliku ñu ñëw fii ci kër doomam nag ci kenn ci njaboot gi di Serigne Bara Ndiaye sëñ Bara nag lan bëggoon a jox ay kàddu mu xamale nag jëmm ju tedd ji nga xam ne moom mooy waajuram waaye di sëriñam ñu fas yéene cee jàngat loo xam ne danañ ko mën a jariñoo incha allah rabbi xanaa kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Bara ku bëggoon a xam sëñ Aliou Ndiaye di sa waajur di sa sëriñ lan nga nu ciy wax. parce que jox leen ay waxtaan ci mbirum sëriñ Alsay nga xam ne moo leen fi tax a dikk ci fi mu jaar ba dugg ci yoon wi ak fi mu jaar ak ay bokkam ak na mu daan doxale kem ti daan ci leen ci mën a teewlu seen xel. sëriñ Alsay maanaam sëriñ Aliou Sey ku tëgg la ko bàyyam tudde woon moom ñu wax moo sëy yi ci kañ ko tudde woon moo tax ñu naan sëriñ Alsay waaye Aliou Ndiaye la tudd. léegi ba nga xam ne nag maanaam bàyyam jógee na fi ci jamono yooyu mi ngi toll woon ci jamono yi tax koo doon mag loolu mu topp ci bàyyam bu ñuy wax sëñ Ndiaga Ndiaye kooku mooy ki nga xam ne moo ko jàngal alxuraan. bu ñu jàngee alxuraan ba noppi itam nag jàngi na dëkk bu ñuy wax Mbusandir jàng dëkk bu ñuy wax Taïba Njaañ ci ba mu nekkee Taïba Njaañ di jàng nag yor fa ay daara ànd ak ku ñuy wax Abdox Jëmbay ak Mbay Kumba Yibi sëñ Mbay Kumba Yibi ak Mbay Kumba Jëli ak sëñ Daam Ngoone boobu ñeenti ñooñu la àndalan sax mi ñu jébbaloo ci borom daaru mu ti ñeenti ñooñu la àndal di ko bay. waaye moom ba nga xamee ne bëgg naa dugg ci yoonu yi itam dafa waxal ne maanaam yoonu Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Fati yaari Ibra yi ku mu jëkk a gis rek yow lay jokk di ko waxtaan ay bokkam ba dem ci ndijaayam di ñuy wax sëñ Mudu Maram Kanam fekk moom dem na ci Cheikh Ibra ba dikk mu wax ko mu ne ko yooyu yaari Ibra ñu ngi mel ni néegum ñaari bunt bu jaar rek da nga dugg ci biir. kon ba mu dikkee mu jëkk a gis borom daara moo ti daal di jébbalu ci moom ba mu jébbalu ci moom it yor jikkoy Cheikh Ibra Fall ci aw doxeen yor it jikkoy borom daara moo ti ci aw doxeen maanaam kenn ku ci nekk dafa boole woon sariya ak aqiiqa daan jaamu yàlla di jàng di jàngale di yar nit ñi di leen yar ci taalibe wax na keroog ba mu dikkee di jëkk a gis borom daara moo ti daaru Xudoos gii la ñëw fekk borom daara moo ti nekk daaru Manaan mu sukk jébbalu ci moom wax nañ keroog la jaayante weer wu ne dañuy dikk daaru Manaan wala ndawam dikk fi ca loolu lay nekk ànd ak borom daaru lu mu am di ko jox lu am di ko jox di dem Mbàkke Kajoor ko ñëw ba borom daaru waxtaan waxal na ko rek diggante fekk ñu ko fekk Mbàkke Kajoor mu xamal ko ne ko yàlla gërëm na yonent bi gërëm na Sëriñ Tuubaa gërëm naa la wax na ko fa Mbàkke Kajoor ni ko del tàmbali sama jënu lal bii ba ci jënu lal lu sëñ Mour Diouf jetti ba ca Mboro ci ñaay ba ku fi sukk jébul amee ne njugoon ndax ci yow la ko rey ca loolu lay nekk bi mu daataan dugg ci yoon wi itam waxtaan ak benn baayam mu xamal ko ne ko kat yaa ngi bëgg a dugg ci yoon waxaye boo ci duggee duutu tàggoog ab dem duutu tàggoog ay bor duutu tàggoog aw gan ndax yoon woowu loolu la àndal waaye xam naa kon boo fekkee ne boobu moom loolu jaral na ko moom suñu borom dogal ba mu digg jébbalu ci borom daaru moo te itam di ci nekk dama ko dikk ba benn bis borom daaru moo te ni ko damaa bëgg nga sanc ab dëkk daaru muy daaru Njaay gii tey daaru googu nag xamalal na ko ne ko sa daaru googu nag yenti daaru rek ko mag daaru Salaam daaru Xaalimu Xadim Ndaam daaru Xudoos ak daaru Manaan li ci Tuubaa li ngeen ko yenti daaru yooyu rek si daaru googu moo ko juróomeel gën daaru goo fi dégg rek bañ koy sañ ay ndawam dama nañu ba mu nekk ci loolu nag di sañ di liggéey ko dama ko ñëw di jox ci yor jikko joxaay ji lu mu ko jege mu joxe ko lu ko jege mu joxe ko ci biir loolu nag ba menn at mu bay dugub joxaay war naa mat juróom-benn téeméeri mata boo ko def seet maanaam mooy ñeent fukki kilo xam nga mate juróom-benn téeméer ñaari téeméer bëri bi dugub ay doon ak ñeent bi dugub jooju nag moom la dama ko nattee ba yeggal nag bind bi leetal jox ko ndaw ni ko yët ko borom Daaru Muti ci Mbàkke Kajoor jébal ko ba mu dee jox ko borom Daaru Muti da ko fekk soonu mu jóg di waaw juróom-benn téeméer mat nes ko mën a béyee fekk boole na juróom-benn téeméer dërëm ci jamono juróom-benn téeméer dërëm yëmbul na ko li wax ma ne ko gëm waaye nag ne ko su demee dugub jooju na ko Sëñ Tuubaa njaare loolu moo keroog la dégg baat bu ko ci borom Daaru Muti digal di sàkk mu koy dem la Sëñ Tuubaa njaare boobu la mu ko na ko jox
bañ jëlee dugub jooju ci Daaru Njaay di ko roñ di yóbbu di ko roñ di yóbbu di ko roñ di yóbbu xam nga ci yooyu jamono oto amut ay sareet ak ay mbaam ak ay loog ak ñoom seen yooyu ba mu yegg ay fan ba yegg ba lépp daje ñu wax ko tedd gi ne ko daal am na taalibe Ceerno bu fi Ceerno daal yónnee fi dugub ji waxaay ne ab taalibe ma ko joxe ba wax ne dugub joojee sëriñ ku tedd ki dafa dem ba tiim ko daal ne ana ko liggéey bi ñu ne ko taalibe Ceerno bu ñu wax Sëñ Alseyni Njaay de moo ko béy moo ko jox mu ne su ngeen demee nee neen Ceerno borom Daaru Muxti ki liggéey bi na ko fi yebal si bi ma gis jëm loolu mooy ci saanoon sëriñ Alseyni jóg dem njaareem fekk Sëñ Tuubaa ndax ba mu jébbalu ci borom Daaru Muxti ki lay ma amutoon fu mu jëm amutoon lu mu ko boole mbaa de waaye dafa am digalu dem ci Sëñ Tuubaa nag wax na ne ba muy jógee Daaru Njaay dem ci Sëñ Tuubaa fekk na booba maanaa ñu mu àndal bopp di li mu jógee Daaru Njaay ba yegg njaareem mi ngi xalaat ndawul ci ndawul Ceerno dab waaye nag nee ndawul borom Daaru Muxti dem ko ba mu yegg njaareem mu jaar ci na bi marché ba xotti kaalak naara laas ko ci bopp bi dikk ba jàkkaarloog sëñ bi sukkuraam tuuti jox ko cati kaala ga ñu ko nag sa jaan di nga doon dikk wóolu loolu mooy keroog la njëkkee ak gise ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa laaj na ko keroog daal di muri kaala ga fekk muy kawar gu weex kawar gu ñuul mun ko yow de si jëf yàgg na fee ñëw ba sax defoon nañ ne bu dégg see borom kawar gu weex ngay doon waaye màggat ngay doon waaye boo du mu kàlla fi tam ku màgg ci yàlla nga man loolu Sëriñ Tuubaa jëkk ko wax daal ko wax ne ko loo bokk ak Alaaji Mun Njaay maa bee ca Ndar mun ko kooku de suñu ñaari baay ñoo bokk benn baay jàng rek wëndar waaye ñoo bokk fan dëkk mun ko yaakaar naa bu ma la gisee di nga ko xam boo pour Sëñ Tuubaa tàmbale mu ay waxtaan wax nañ ne keroog ku ñu wax sëñ mat fekk tàqi fa la ko fekk moom dugub joojee wax nañ ne keroog dugub joojee jamono ya muy ñëw fekk na boobu sëñ Saaliw Mbàkke bi nga xam ne moo yoroon dugub dencukaay yi mu ngi wax di sëriñ bi ne ko kat dencukaay yi nga xam ne ko fi ñu daan denc mboole dund bi léegi yegg na ci daanaka dara nekkatu wax ko ba mu ñetti yoon sëriñ bi ni jël ko wax ñaari ba ci ñetti yoon sëriñ bi ni ko saint mun ko da ngaa xamoon yàlla mi borom dund yi wala bët ne dund yëpp mu jëm si noonu jëm suñu jëm te bu dukkee du dellu keroog la fa dugg bi sëñ Alseyni ji dikk loolu sëñ mat fekk tàqi moo ko fekke moo ko nekk yi dégg nga wax nañ ne ba mu dem ci sëñ bi booba mi ngi yor bind ab kaamil ba mu xaaj jox ko joxaal ko def ci li saxaar daal bu mu bindoo kaamil bi ma xam ne dama woowaat moo ko bindoo kaamil daal daal di saal saxaar ba ko sëriñ bi gisee daal kon yow kat soo doxee ni ko foogee woon sax bu ko nekk te boole nga ci lii ndax boo dafa yoroon doxee ni ma ci soog boo xam ne ku dégg da ngay def ni daa na ma yàlla ba daa jàngu fekk na boo lu doomi soxna war a xam rek xam na ko sëriñ bi xamal ko ni ko kaamil bi da nga ko yóbbuwaat soo demee nga modd ko ba mu yegg nga delloo si waat mu bind ko ba mu yegg mu di ko delloo si ko sëriñ bi joxaat ko mu bindal na sëñ Tuubaa ñeenti kaamil dégg nga ca loolu lay nekk di dama ko ñëw ca loolu lay nekk di dama ko ñëw lu ne ci àdduna ci lu lépp loo xayli ab taalibe da koy jëf rek dana ko def sañ ci dëkk boo sañ ci di Daaru Njaay nag rëddi jàkka fonk lislaam lool fonk julli lool fonk jàng lool nekk na ba jóge fi jàkkaam jooju moo ma sa doon yilimaan mos ta wut yilimaan ndax yilimaan moom ci tegtal bi ñu ci mën a am mooy ku koy wut xam fa nga am bis boo xaye dangaa nar a manqué jàkka waaye la ngaa doxee yeneen soxla te moom mosta moom boliwut ak yàlla len ci àdduna daawut dem ci lenn daawut dem marché daawut dem fenn antakoon daal bu fekkee mënut a ñàkkaayam daal kilifa goo xam ne bi ku ñëpp tudd la mu wàcc liggéey bu def ci duggóobu rek di si kaw toog benn marché boo xam ne ci jaar wala dem amul Tuubaa Njaaréem li ma la wax rek moo ab dem dafa ba bu ko defee nag mu nekk ci yoon nag dama ko dikk ba mel na at mu xëy ne fàkku ba loolu mboolem lu xëy li amal na ko rek mu génne tiir yi lépp ci penc mi daal di woo waa dëkk bépp nii dama bëgg tey jii lu waay am nga génne ko yëg ko sama sang man nag li ma amoon génne naa ko tiir yi daa doon sa baay te isi naa ko ñii isi ba nga xam ne suñu bokk nga xam ne dañu faa nekkoon di tëgg ak ñoom ñam seen mu dem ni indi seen saddu yi ak seen mattu yi ngeen daan tëgg te ñu doonoon ko seen baay indi ko moom ku ñu wax seen mat caam ak suñu mari ñu dëkk Kër Mor Jama daal di isi yooyu yëpp rek mu daje lépp ba mu yegg mu daal di woo ay ndaw nag di leen ko yónni Sëñ Tuubaa wax nañu keroog ba ñu jóge Daaru Njaay génn lantu ko fa nekkal ba mu jekkee ba ñib ba jox leen lépp ba mu la ma desewoon ci ay yére dafa mel ni daf ko xaw sim ba nga xam ne génn lantu lañ ko muuri ca param wax ko diggante param mu nekk ci biir pan da xam ñoom waaye boobu mënut a génn ci ëwni daal li nga xam ne su ngeen demee nee sama sang bo bu ma bàyyi ak sama bopp bu ma bàyyi ak sama bopp bu ma bàyyi ak sama morom loolu la ko wax ba mu ñetti yoon sëriñ neen su ngeen demee neen ko di su ko bàyyi ak boppam di su ko bàyyi ak ay bokkam di su ko bàyyi ak ay moromam boromam la su ko di booleel loolu la ko Sëñ Tuubaa daal di wax ne foofu ngeen ko bàyyi de ko fekk
doo fekk jëm mbindeef jëm yàlla nga fa fekk na xam dafa jeex tàkk ci yàlla te mu jeex rek du la comme jeex tàkk ci yàlla du seetu bi dara loolu sëñ Tuubaa ci biir loolu it dem na ba nga xam ne bii nii ak aali taali bi dikkal ko benn bis ne moo xëy seet lu mën a joxe at yomb mu ñaan ci yàlla suñu borom daal yàlla dimbali ko ba ci adduna daal mu doxati ba am fi man fukki dërëm yi def gën bu mu jox ko ci yoonu sëñ Tuubaa nga xam ne boobu mënu ko nee na am na benn bis mu toog seet aal jiit ko bëgg yónnee ci sëriñ bi xamul lenn lu mu yónnee waaye nag ca foofu nag ne suñu borom xeer ko ci maanaam root ci teen bii ci Daaru Njaay diggante Daaru Njaay ak Njaareem ku ne xam ne man na juróom-ñaar kilomètres yu tegal ci teen boobu mu root fa ma juróom-ñaari bànne ndox yan ko ay taalibe leen ko sëñ Tuubaa Njaareem ndax ndox moom fu mu yëkkati sel rek def na ko mën a jariñoo taalibe yooyu di yan ndox ba indi ko Njaareem jox ko sëñ Tuubaa loolu sëñ Aliou def na teen bi Daaru Njaay bii keroog bañ ko gasee ba mu bënn ci ndigalu sëriñ bi daf ci àddu genn xand yi yan ko ndaw ne ko yët ko rek sëriñ bi Njaareem te ko teen bi ñu doon bënn ba ko sëriñ bi gisee wax nañu nee def ci ne tëmm ko daal ni teen bi de póotu la daal ci xel yi ci sata la jox ndaw ni ko war a ko mboole teen yi Njaareem teen bu nekk nga sotti ko nga sotti ko di ca bokk la ca des mu la ca des mun ko su ngeen demee ngeen sotti ko ci teen ba fii na boo demee Daaru Njaay teen ba bi ku ca naan rek ndox moom bu fi toll jóg bokk na ci li sëñ Modou Faty Khary mi saa yu masa noor at mu ne dafa daan ñëw su dikkee ni man sangu si ci teen bi garab si rek moom aussi nañ ma taxal bi nga xam ma sangu ci naan ci daal di garab daal dem loolu man teew naa ko tay mu def noonu nag la daan doxe ci yoon yi ak lu mu mën a am keroog ba nga xamee ni sëñ Tuubaa maanaam am na ndigalul am nasaraan yi dañ ko sas ay soldat ngir nga boobu wax nañu ni boobu almaa yi dañoo dem ba bëgg na ko français bi ba mu ko waxee borom Daaru Muti ñu sas ko ci nag wax ko borom Daaru Muti nag jox ko lim bu waxee nañ ñu wutal ci dong yi ay soldat ñett la ko ci sëñ borom Daaru Muti sase ñett ñooñee bañ keroog ba ndawul borom Daaru Muti dikkee dañuy xale fan fere dañoo dem ci toolaa bu ñu dikkee ñett ñu dëkk fii di daa leen wax loolu te xam naa dañ ko te àpp naa ko bi sama jëm bopp ku ñu wax sëñ Mat Caam moo jëkk a dikk mun ko demal toog fee sëñ Moodu Gey dikk mun ko demal toog fee ku ñu wax sëñ Malick Diop dikk mun ko demal toog fee bañ jeeg mun yéen kat ndigal lu yàlla daal dikk ci yéen loo xam ne ndigal lu doy waar loo xam ne wax mun ko kat borom Daaru Muti yónnee si noonu ni sëriñ bi dafay laaj ay soldat yoo xam ne ci nasaraan yi la ko jël te mënu koo ñàkk a joxe ba laaj na ma ci ñett kon nag yéen ñett ñii nga xam ne yéen nag ci yéen laa koy gàll su ngeen ko mënee baax na su ngeen ko mënti àpp naa ko bi sama dënn yi ku ñu wax sëñ Mat Caam Diop ni ko man tax na nangu naa sëñ Modou Gey jaar sëñ Malick Diop tax jaar muy ay na ngeen seer nag dem yi ngeen dem la boo xam ne kenn xamul di ngeen dir seen déet da ngeen di jaante ci yàlla daal leen yebal ñu dem ci soldat googee soldat te booba bari ci réew mi kilifa yoo xam ne sax na ma yàlla baa seen i doom lañu seen i taaw lañu yebal mbaa ñoom ci waaye moom boo amoon na ñetti ñoo xam ne ay taalibe la woon ci kër gi ñu xam ne dafa boole woon nag maanaam ay taalibeem ak doomam benn cër dañ daan ànd ak taalibe yi di liggéey dégg nga mosta toogloo ci këram ker genn doomam monsieur dem tool te ànd toog ñun itam ala kuli xaalim fu ñu demee tool day di ànd ak ñun toog yore di jàng ay xasaay itam ak alxuraanam ñuy liggéey ndax loolu la ko waral mooy dafa joxoon sëñ Tuubaa ñeenti doomam juróom sëñ Cerno kër taawam sëñ Tuubaa Njaay ka ci toppan sëñ Mahamadan Njaay doon rakkam ak sëñ Basiiru Njaay ak sëñ Daam Njaay mu joxaleen ci sëñ Tuubaa ci Njaareem sëriñ bi tasaaraan ci biir ko kenn ku ne mu féetale nu beneen ñooñu nag bañ ci nekkee ba sëriñ bi ñibbi si Tuubaa sëñ Moodu Mustafaa dafa lijjanti wax ni waa kër si elsi ñooñu fa joxoon nañ ma leen indi ñu isi leen ñu di ay ndaw muy leen yéen kat ndigal li ngeen jox joxaan ndigal ngeen dellu ni nañ leen delloo fa seen kër baay ndax la seen baay bëgg si ñoom bëgg ñu defal ko ci mën na ko ca def waaye nag su ngeen demee bu leen doon ay doom na ngeen doon ay taalibe moo tax amul jën doomam yoo xam ne jàpp nga ne ab seex nga wala leen Magal Daaru Njaay boo fa demee tey koo sukk ci bopp la da nga ko fekk sukk kenn du fa toog ci lal kenn du fa waaj kenn du fa def neen te loolu mooy li nga xam ne moom la def ci noonu def na ci noonu kenn ku nekk foo nekk ak taalibe rek ngay xam doo xam leneen waaw dégg nga waaw léegi nag kon xam naa li ci des moom bu ngeen def si liggéey rek daanaka nag moom de dama yàlla dama ci xawoon naa waaye si liggéey mooy ki nga xam ne moom am na ci kii ndax moom taxaw naa moom lool daanaka wax ba ko day wax naa loo xam ne waxuma ko sama doom ji moom ci liggéey moom mbokk yi jërëjëf yaakaar naa ne déglu nañ bu baax a baax sëñ Bara Ndiaye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ku ko dégg di nga ci mën a jàng lu bare bari te di nga xam ne tamit ki doon waxtaan
dugal na ak maandu gu mag a mag ci digganteem ki mu doon waxtaane muy waajuram waaye di sëriñam te boo dégloo waxtaan di nga xam ne moom li ko gënoon a itteel mooy doon ab taalibe te waxtaane ne ci nun mën a jariñoo ak nan la sëñ bi def ba jariñu ci Sëriñ Tuuba ak digganteem ak borom daaru ba noppi dox gi nga xam ne ak saxaar gi nga xam ne defoon na ko muy ñaari Seex Ibra yi Ibra Faati ak Ibrahima Fall ku ci njëkk a gis ci yow lay jébbalu mu jébbalu ci kii waaye di doxinu Seex Ibra ci Sëñ Tuuba boole aqiqa ak sariya loolu nag dafa mel ni moo war a doon melaw murit bu nekk nag di doxe ci di roy ci Seex Ibra ci aqiqa ni mu doon doxe waaye di roy Seex Ibrahima Faati ci ni mu doon doxe ci sariya yaakaar naa loolu ku ko def di nga doon nit koo xamante ni li nga doon wut ci sëriñ bi lépp mën nga ko téye sa loxo. ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Baara di ñaan mbokk yi ñu doon seetaan di leen gërëm. ñu ngi nekkoon ci sunu site bi ñuy wax Daare Xasida àndoon ak sëriñ Basiiru si la nekkoon ci caméraman bi ak ñi nga xam ne ñoo doon monteur bi ak sunu chauffeur bi ñu àndal muy Abdoulahat Dia. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.